bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali ñu gën a fab sunuy tànk ak sunuy gët teg ko ci taqwallah bis bu nu borom bi di woo yàlla na nu fekk ci taqwallahi xaqa tuqaate yàlla nu fekk ñu doon dëgg-dëgg ay jullit tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci fukki weer ak yaar inna iddata shuhuri inda allahi ithnaa ashara shahra bokk yi gan am na yaar ci xaq yu dox digganteem ak kami gana ji mooy mu gàttandu ko buy dem mu gunge ko bu dee ganuk nit ni nun gàttandu ga bëñ da caa war a bokk walla bu ca bokkee kay gana ji am xelam danga dal lool bashaasatu wajhi almar'i xayrun min alqira fa kayfa bi man yati bihi wa huwa daaxiku aw ñam topp ca ak naan topp ca la ñuy waxtaane su fekkee lu dagan la door caa topp ku mu lay nuyoo léeg moom mu nuyoo laag moom ku koy nuyu si nuyu si ko suy demit bu koy gunge mu wan ko ne mënoon nga fee gën a yàgg bu dee nit ni nun waaye su dee jamono nag joo xam ne wàññi nañ ko ba mat fukki weer ak yaar la ñuy tàggoo ak fukki weer ak yaar yooyee mu dem at mooy sant yàlla ndax ba ñu koy séentu daaw am na ñu nu fi nekkaloon ñoo xam ne nekkatuñ fi ne noonu seen ak yaafus taxut ñu wute ko benn ñaareel ba mooy gunge ko moom at ñi di dem ak tuub gu sell tuub nag suñu digganteeg suñu boroom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee def ko misaal ci alal ju réer boroom rek alal ju réer boroom joo xam ne bakkanam la ca tegoon ba mu koy wut ba mu ko wutee ba am ko mu dellu ca teg bakkanam ngir sàmm ko te aar ko mu xëy réer ko mu tëcc mu ticc bam naagu ci ne duutu ko gis ñàkk na ko mu xëy bis rek fekk ko ñu tegal ko ca ëttam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbégte ma waajooje di am bis bu jaam bi jàkkaarloog suñu boroom tuub mbégte mu raw moom la suñu boroom di am digganteem ak jaamam boobu kon boog fukki weer ak yaar yu jàll ku ne moo gën a xam boppam lam ca def ak lam ca defut waaye tuub moom luy gunge am at la kenn ku ci nekk na xool ci nun ñaata yoon la dégg ci at mi no dugg jëkk taxut mu dindi mbalaanam walla mbàjjam ci ñi ko man ne fojjet dem waaj julli ñaari rakkay fajaram di nekk suba jot mu julli ko kan ci nun mooy xool daaw bare ñaata waxtu la dégg as-salaatu xayrun min an-nawm mu ne pat feddi la waatu càngaayam ku ci nekk xam na lam ca def kan ci nun moo duggoon daaw ca koor ga cib néeg tàngoor yu sonal ko ndax jóge na tukki wala demoon na ba sonn mu ubbi fa muy denc yu sedd ya na ca tam kenn xamut ku koy defoon daaw fukki weer ak yar xam na boppam ne tuub
te xam ne fukki weer ak yaar dem na te duutu dellu si waat ci dundam bokk yi at mi ñuy tàggool mooy fukki weer ak yaar yi rek du ñëwaat xanaa meneen kay la ñuy waxaat su ko defee ñu gunge ko tuub gu set wicc gu sell sunu diggante ak sunuy diggante ak sunu borom benn lañ ci am sunu diggante ak sunu borom te balonte xaq suñuy diggante ak sunuy moroomi jaam bu kenn sàggan nag fukki weer ak yaar yépp xoolut fàttaliku wut fuñ ne ñi ngi not noddu gu jëkk mu jaral ko jóg fàttaliku fi fuñ noddee asalaatu xayru mina nawm noddu suba mu jaral ko jóg bu mu ko ñàkk a fàttaliku ba yaakaar ne moom jeex na gannaaw at maa ngi jeex te dellusiwaat léppam yàqu na déedéet ki ñu ko séqal mooy tabaraka wa taala moo waxoon ne inna allaha binnaasi la raufun rahim lim leen ëmbal lépp buñ ko gisoon lépp yërmande rekk la waaye nag ma ngi cay beral loxo ëllëg ñi nga xam ne buñ leen waaree ñu waaru seen xol a ngay dund yàlla noonu yàlla musal ci xol bu wow koŋ xol bu wow mooy xol boo xam ne waaraate mënatu caa dugg képp xolam wow mooy koo xam ne lu ko neex dong la bëgg di dégg ginnaaw lu ko neex la bëgg di dégg nag jërëtul di ko wax nañ seeti ka nga xam ne suñ ko nee ah mu taxaw suñ ko joxee bu dee fañ ko war a joxee la mu jëm fa moo tax bu kenn naagu ci ne lam def ci fukki weer yeeg yaar mënut a baax li ci kanam axakay suñu borom moo wax ne moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul ya ibadiya alladina amanu qul ya ibadiya alladina asrafu la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim kenn nit ku ko faat ci lu dul lenn alquran dafa wax ne dafa mel ne dafa rey ñépp ñu leen ci kaw suuf si man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamia waaye nag tuub la jaar buntu tuub la ubbi dugg ca biir sunu borom jéggal ko kon boog fukki weer ak yaar yu jeex yuy nar a jeex na keneen ku nekk xool daaw ba ren bu mu tuddee noddu gu jëkk ak salaatu nag tuddaale naa mboolem ponk lislaam yépp kenn ku mënoo dem makka daaw te demutoon te sàtte yi daje woon na ci moom te amutoon ngànt na xam ne am na lu ko faatoon daaw bu mu ko faatu ren ginnaaw mën na ko ren nam ko mënee woon daaw koo xam ne duggoon na ci néegam na tamm naan ci koor gi te amul ngànt lu sharia nang lu tax muy dog na gaaw ndax xeeti koor yi dugg na ñu ngi ci maamu koor maam nag soriwut lu lim ba bari bari maam ka jur moo cay topp waaye ku ci nekkoon ci caaxaan kese waxaale wuñ ko na gaaw ubbi buntu tuub dugg ca bokk yi ñooñu ma tudd léegi na ñoo fi jóge ñoom ñëpp diggante daaw ak ren rëcc kese lañ fa nekke ndax ku ci nekk am na lu leer naññ te lañ ko doon waxte àggu ca woon lu leer léegi ñëpp gëmandoo def na ko ñun ñi dundee li nag lañ ca man mooy la ñu ko sant ñu def ko ca mooy waajal ko suturaal ko mooy fab suuf sotti ci kawam ba mu fees dell ñu dem suñu yoon mu dese ko nag ay yeneeni jéego yu sori ba ca gën a sori mooy faaw mu nekk ñu fa ñun ñëpp bañ fekk ko waaye nag kenn ku ci nekk day tàmbalee gis nag bu ñëpp demee lim fi nekke woon yàlla nay la nu gënal tam dajeg la gënaloon suñu borom waaye fa lay toog di nekk ba ñun ñëpp ñu fekk ko fa ñu ñëw suñu gannaaw ñëpp fekk ko fa
ña demoon ci jamono su ñoom aadama fi mu toll nii ña nga fa nag toog di négé kon boog nañ gaaw balaa buntu tuuba tëje buntu tuub suñ bu mag bi jàngale na ne koo xam ne ci làmmiñam la defe woon bakkaar bu mu nekk ba mën tuta wax mu ne mi ngi tuub léegi amatul njariñ koo xam ne ci ay gëtam la doon defe bakkaar bu mu nekk ba bët yi na fatuus muy soog a tàmbalee tuub déedéet koo xam ne ci ay yoxo la wala ci cër bu mën a doon ci yaram wi bu mu nekk ba tali dikk mu soog naan mi ngi tuub déedéet innama tawbatu ala allahi lilladina yacmaluna suua bi jahalatin summa yatubuna min qarib fa ulaika yatubu llahu alayhim walaysa tawbatu lilladina yacmaluna sayiati xata ida xadara axadahum almawt qaala inni tubtu l-aan kon boog atum lëm fukki weer ak yaar ana nu nit di xame ne yàgg na luñ ko dig ne ko fekk fukki weer yaar lañ la ko jox te mënu koo ñàkk day mel ne fukki weer ak yaar fukki at ak yaar lay doon ci moom ana ku muy gaaw ci moom koo xam ne dañ ko ne fukki weer yaar moo ko dese wéree dem gi fukki weer yaar dong moo tee mu faatu kooku du ko xàmmee ak fukki minute ak ñaar kenn nattib lu wut ne kuñ ne fii ak juróomi weer moo ko dese lu mu bëgg a dénkaan na ko dénkaane kenn nattib lu wut waaw wala de ndax réccu na wala réccu wut ñëpp ku ne xam ne dana réccu lu jeex kon boog gannaaw ñi ngi mëneeli yàlla mayoon nanu fukki weer ak yaar fekk nanu ko lu ñu nekkoon te du noona te ku ne mën na koo xam nit ki li mu nekk te du noona ni nga koy xamee mooy bëggut kenn ku mu jox cër di ko ca fekk fekkantoom di ko defee ci kanamam loo xam ne tey bu dee siñ ba mu gën a fonk bu koy def da ko koy nëbbu bëggut kenn gis ko di ko nettali ji na xam ne loolu jagut waaye ana lu jag mooy loo xam ne buy def ba ñun mu bett ko mu di ko def ba nit koo gis de nettali ji ko loolu ku ne mën na koo xool ci ay mbiram fu muy teg tànk fu ne mën na ko jaa xam kon boog nañ gaaw fukki weer yaar yi kat moo nu yóbbu yawmal qiyaama duñ ko yëg nag waaye mi ngi mel ne ku toog ci luy daw ku toog ci bangub saxaar bang bu jógewut fi mu toll fi mu toog moom waaye lim dugg mooy daw nis tuuti ñoo wax ne ku jëm dëkk sangam agsi nañ bu ñuy àgg nag yàlla na suñu bagage yëpp daje ci suñu loxo te bu mu doon bagage boo xam ne bii dañ koy yanu jàng-jangee ak moom di ko nëbbu ndax suñ mag bi muy leeral man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha lu tax ñu di jaar ak a jaaraat njàngale mu rëy daf caa nekk ku ne mën na caa xam boppam wala mu gis ku mu xam ku koy def daf ne man amila saalihan fa li nafsihi lu waay def boppam nee na fa li laam googu lu tax ñu mas ko ci mas ko get suuf laam gi mooy waa ji mas gi suuf gi mooy jëf ja moo koy jariñoo waaye wa man asaa fa alayha nag génn mas ko suuf nekku ci lépp ci kaw la nekk mooy ku dem jamono ji ñu toll nga xam ne tool yi lu ci bari noppi na mu dem fas yéenee bay mbayum noor ba mu ñor mu jënd ca daamar war ko wala daaba fu mu jëm ak moom ci jëfam ju baax la war waaye nag nee na ku indi ci jabi lu ñuy nëbb mooy woon asa afan alayha loolee fu mu fanaani moo ko yanu doon te gisuñ mu yanu ko ci boppam waaye xelam du ci jóg te du bëgg ku xool jëm fa bu dee lu mu aj du bëgg ku teen ku ci jëm bu dee lu mu def ci ron la du bëgg ku yor na ko ron ku ci jëm kon boog dund adduna ngu noonu lu gàtt la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla ne woon na ko bis topp tuma la dara aw nit jële nañ ci moom ñu wuutee wuute jële nañ ci moom fekke lu bare muy wax ne rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim
waaye yàlla la mu waxoon du dañ inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima ba ko ko yàlla waxee texut mu tekki ak laxasaayam daa tax mu gën koo dëgëral daana xëy du añ du reer du ndékki wala du ndékki du añ du reer noo ko ci waxee baax na moo ko waa këram waaye du tee bu nit ñi ne baasin yàlla ku ne fas yéene tëri ñenn ñi gëmmentu ñenn ñi tëdd fañ doon ngonnale nelaw fa danoon fojjat dana dem ba du maa taxaw ndaxub xiif waaye day fexe ba dugal ci wetam yii loo xam ne dana mën a dëgër soxnaam ne ko waaw da nga gëmul yàlla wax am ta la duyu waaye xam gim xam coobare suñu borom ak kattanam koo xam ne faalun lima yurid te ala kulli shay'in qadir yayoona lu mu la jox nga nangu ko ak yaari yoxo te sant ko ca ne ko afala akun abdan shakura lii nii dama koy sant yàlla ndax defaluma ko lu jar loolu moo tax ñu bari dégg nañ ci moom muy wax ba tàyyi rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim yàlla yow boroom yow buur bi boroom bi yàlla nag ma jéggal ndax yow kat fu waaye wuti ak njëggal ku waay di tuubal ku mën a doon dañ koy jay dañ koy nax waaye yaa ko yaayoo xoolal boobu waxin waaye ana nun ñi nga xam ne xamaguñ ci li nekk lu mu doon dañuy tëdd ko jóg rek ak nelaw ak a yeewu rek dem a dem ba mu yàgg ñu ne lépp baax na nga faste say yox te ka la koy wax xamu ci boppam dara bokk yi nag kenn ci ñi nekkoon ak sëñ bu mag ñëw na ne ko moom daal daa dégg ñuy wax bàmmeel ak la ca aju ak gannaaw ba ragal na ko lool bëgg mu wax lu dalam xelam mu ne ko mat na ko de ndax kuñ fa def day yaa koy fekke waaye dootu ñëw di la fekk te lam fa yóbboon dong la fay dunde te fii ci àdduna ngay amee ci xaalis réew mi dem mu gën a bari fële waaye foofa lu fa wax yóbbu dana sax lu ko gën a bari dara du fa doy yàlla na nu yàlla wërsëgal saa su ne ñuy tuub tuub gu sell yàlla na nu yàlla musal ci tàggante yàlla na nu yàlla musal ci xol bu wow koŋ ba waraate mënatu ca dugg yàlla na nu yàlla musal ci def lu ñuy fàttaliku daaw ba ren te suñu xel du ca jóge yaxfirullahu lana